man le Pape Gallo Ndiaye responsable politique à Ndiarème Limamoulaye dans le département de Guédiawaye ñu nekk fi ànd ak ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi soxna yu baax yi les grandes dames de valeur ak la jeunesse de Ndiarème les jeunes filles ak toute la population de Ndiarème di saisir opportunité bi pour gërëm sant population Ndiarème population Guédiawaye et je peux dire même la population du Sénégal ndax tey bis bi taaru na rafet na te ñëpp ñëw nañu foog naa Guédiawaye kenn desul kon objectif bi nga xam ne moom lañ amoon mooy rassembler ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii Guédiawaye autour d'un thème bi nga xam ne bi ne moo nekkoon unité et cohésion réconciliation donc thème boobu oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye développé na ko ñuy rafetlu teewaayu Ndiarème Limamoulaye yëpp maire bi jiite ko soxna yu tedd nekk fii ñuy soxna Marème Diop ñëw fii soxna Naata Samb directrice FAISE ñëw fii soxna Kankou Thiam Fonds national de crédit pour les femmes mi ngi fii ministère de la femme yónnee woon nañ délégation madame Talla mi ngi fii les 5 coordonnatrices des communes différentes communes de Guédiawaye ñëwoon nañ ànd ak madame Thiam mi nga xam ne mooy coordonnatrice Ndiarème Limamoulaye ministre de la jeunesse Néné Thiam nekk coordonnatrice départementale ñëw jëmmal bis bi ànd ak soxna yu tedd yi ñoom Adja Yacine Thiam madame Badji Adja Codou Fall Mbarka Ndiaye yaa Seyda ñoom dëkkal jox ku lim da nga juum Adja Mbathio Diouf fàttewuma kenn Adja Ndey Ndumbaan sama yaay sama xarit ñoom ñëpp ñu jiiteel xale yi nga xam ne bi lee ñoom Banna Daaf Abi Ndiaye Penda Ndiaye Ami Thior ak ñeneen ndax boo limee di nga juum te voilà da ngay fàtte rek comme ni nga ndax ñu bëree ngi fii et le temps peut-être du ñu permettre ñu développer ñu ànd ak ñi nga xam ne bi lee chaque jour fu ñu may gis leen depuis ba ma jógee ba tey ñoom moom du ma citer ay tur parce que ñi ngi nii xam nañ leen ku ma xam rek xam nga leen fu ñu nekk ñoo fa nekkandoo lu ñu def ñoo ko defandoo ba may tàmbali politique ba tey di gërëm ñëpp di leen sant ci taxawaay bi ak ànd bi ak engagement bi nga xam ne moom lañ am à mes côtés mbir mi du comme ni ma koy waxee du ay jiitu rek nit ñi topp sa kaw mais c'est un mouvement d'ensemble dañoo ànd di waxtaanandoo di jëlandoo ay initiative di ko exécuter ndoo ku ci nekk sa cër ñu la koy jox góor ñi seen cër ñu koy jox jeunesse bi seen cër ñu koy def soxna yi seen cër ñu koy def les jeunes dames di def seen cër loolu moo indi tey réussite bi nga xam ne am nañ ko kenn desul département bi yëpp ñëw nañ et je crois que le message est bien passé pour l'unité pour la cohésion au niveau du département de Guédiawaye pour que ñu mën a préparer élection législative yi parce que ginnaaw ay jàmm élection municipale bëri woon na ay rivalité mais les élections sont derrière nous nañu ñëw ñun ñëpp ñu retrouver autour de l'essentiel nag du dara mooy autour de notre coalition Benno Bokk Yaakaar en renforçant notre parti l'APR et offrir au président une majorité confortable à l'Assemblée nationale parce que nag luñ ko fal lu fal bi rafet bu amul majorité Assemblée nationale du doxal te nag Guédiawaye nous sommes encore majoritaire waaye dafa laaj nit ñi raxas xol yi fóot xol yi yéenante jàmm ñu joxante loxo dans la sincérité ànd comme ni ñu ko defee fii ñu def ko partout dans le département suñu àndee yéenante jàmm incha allahu rabbi képp ku président choisir képp ku coalition bi choisir ñu ànd derrière ci ginnaawam bu ñu ànd ak moom on va gagner les élections largement parce que nous sommes encore majoritaires et puis loolu mooy message bi nga xam ne foog naa ñun ñëpp ànd nañ ci bëgg nañ ko te dinañ ci liggéey dinañ ci dox loolu moo motivé woon conférence bi di gërëm ñëpp di sant ñëpp